La ilaha illallah. Malheur, regardez-moi ces deux champions. Rollement, sagesse. Regardez-le de haut en bas. Ngen Khamni, c'est un super athlète. Un jeune machallah bien préparé. Ngokhol Kanam Ngen Khamni, l'Igéine pour combattre. Djokhme Emesen, Borom Taïchige, de bas en haut. Ngokhol Ko, Khol sa musculature. Khol également son visage. Ngen Khamni qui, machallah, il a une bonne hygiène de vie, il a de la force. Oh, Amna Lumoubouk. Lolmoum, Ngen Wakhale Oko. Ce sont deux athlètes bien préparés. Deux champions. L'expérience de Emesen. La jeunesse de Saint-Thies. Emesen, Dougoufiga Khamni Wadikere. Si nous papa Douglas. Dans deux fois, Magouki. Dougoufiga Yawai. Dans le fanat de guerre numéro 2. Mouniou ne quitte Saint-Thies. Nous qu'on stop. Nous m'en prenons de la haut. Nous avons fait sa maman. Nous m'en prenons de la haut. Nous avons fait la de guerre. Nous m'en prenons de la haut. Nous avons fait la haut. Nous avons fait la dama bëgg faral seeni la moy waye Emesen ñu man pikit ñoo ngi yoon te pikit suma yoon seen drapeau xamé wu ma jàngal ci je deviens un lion je souffre pour sourire n'est-ce pas ñoo ñaar la ay ko le face to face le grand combat le 5 oh Emesen ce combat ñu bayyi la gën ñoo soga ñoo ci combat bi. L'importance de ce combat pour ta carrière. Assalamu alaikum. Je suis la banque, bien sûr. Assalamu alaikum. Je suis la banque. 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 Di ñoko di ñaanal Sénégal yalla ci jàmm yàgg di nuyu nag suma rakk tamit Saint-Thies bi nuyu tamit champion yi fi nekk ne ba ku fi nekk turam ak santam Aziz ñu nuyu bu baax waaw ñu jàmbaar nga di nuyu Baye di nuyu monsieur Si ak Khadim Kom maa ngi nuyu monsieur Si jàmbaar ñu lay nuyu bu baax Aliou waaw bu Grand Dakar di nuyu La Njang Ibou Si waaw gars yi maa ngi yëg ñoom rek tey gars yi maa ngi nuyu suma rakk yi ah jàmbaar ñu leen nuyu bu baax. Saint-Thies ñu bàyyi la ngeen nuyoo yow tamit balaa ñuy dugg ci waxtaan bi. Waaw gannaaw bu ñu ñëw ci daal di leen sant yàlla bu baax di leen ci tamit sant suñu yàlla waa jur di jëndee ci kàddu bi gën a àdduna ñëpp yàlla ñu yàlla yërëm xaal yàlla jëm amiin ñu tëddoo bi taal yàlla yëkkati leen ñu caaf bi gën a am caaf fi tëlee kanam di nuyu sama adversaire di nuyu bàyyi promoteur bi Aziz ak ñi fi nekk ñëpp ku leen jur di nuyu sama mbokk mbël yëpp. Parce que di nuyu comme ni ko waxee rek suñu bet nga xamante ne moo sama soore Baye. Lonaas. Lonaas la waaw kon nag ñu ngi leen di encouragé bu baax di wax tamit gën cee jàpp rek parce que lamp tamit lii lañ soxla waaw di nuyu sama adversaire sama mag ma seet di ko ñaan a jàmm parce que ñu dem ci le 5 yàlla may ma ci la dal kaa ko. Dambeen message bu ko jàngale ak voilà maa ngi nuyu tamit aussi Khady Traza bu baax di wax gaay di waajal le 8 mars bi waaw xamal exactly waaw xam nga di nuyu tamit aussi station bu ma def ma Khady Traza bu xamal waaw social xamal social ñu ngi koy dóoree ci IASO ci biir teen yi le 8 mars la di jàpp nii exact waaw mooy at bu nekk le 8 mars moom IASO rek ko yore ñu am problème mu rein ak ñu am problème mu jigéen ñu am problème mu waaw cancer de sein waaw xam nga mooy jigéen ñu ak exact bi noonu demee xam nga jigéen ñu sumay xarit lañ waaw papa ñoo si yaay. Mais man damay toujours Marie le mot grand frère petit frère day ñëw respect boobu. Le mot grand frère, petit frère, mi ngi dox ba tey nii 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 ba nii nii à presque un mois et demi du combat ba léegi le mot grand frère le mot petit frère ba léegi mi ngi ñëw te am na ci ñoo xam ne sax ça sonne mal à leur oreille waaw mag rek day ñëw toujours quoi man loolu daf ma xaw a xaw ba lan la ko. Waaw parce que maga rek lay doon te moom lay mos a doon te suma rakk lay doon te suma rakk lay mos a doon. Waaye sa adversaire la te sa adversaire lay doon. Waaw loolu quoi naam la sport la doon la fekk lay quoi. Alors ëpp takkusaan bu nekk am nga ko combat bu métti bu nekk bëri nga ko
champion yi fi gëna déré yépp dajé nga ak ñoom tay di nga wara dajé ak sa thies est ce motivation bi nga amone bi ngay bëré ak madame balla ngay mom nga am ba légui est ce motivation ba ngay bëré gribordo mom nga am ba légui est ce armée ak détermination ak fugu ba nga amone ba ngay bëré ak bombardier mom nga am ba légui ba ngay bëré ak la de guerre est ce rage de vaincre bobu nonu ba ma la féké France man ak yow ñu taxawalu fa nga xamné fa la Paris Saint-Germain di entraîner man ak yow ñu dem na nek ci ay loxo may gis ci yow rage de vaincre bu extraordinaire est ce motivation bobu mom la ëmb am ba légui est ce détermination bobu mom la am ba légui est ce rage de vaincre bobu mom la am ba légui bu takarlo ak sa thies waaw loolu mo fi bayyi ba légui I don't get the most. I don't move by the way. My city is like Jola. Open it. I don't get a lot of most things. Sir, le mot mak ak rak day ñew ko né la day ñew toujours ce digënté ak mom waaw lool la yalla dogal am du mësa dañ waaw da sa sé ba lu ci fé dal ku mën sa morom do ku mën sa morom dal né na nga ñaan yalla jël bi yépp nek sama xam parce que on doit manquer de respect comme avec l'un de la droit ñeu bëre fex ko dal sétu gëna et malheureusement yalla yalla la la lu ma yalla gëna na jëf par la ma ci ko comme bi dafa am lu mu représenter également ci yow parce que au-delà de sa thies mi nga xamné dafa am plan de carrière dafa am lu mu wara bind ci histoire lamb am na lu nga xamné ki def nako sa mak defa ko ko est-ce que lolu bokku na ci li nga wara bëre waat est-ce que bokku na ci li nga wara bëre waalé duggu gi mu duggu geyé way dal fa ñaari ba nga wara jël yow sen revanche devant un médecin malik li ci li passé yépp dañ ko bay ci loxo yalla mënuma yëngu yi ngeen wax ni yépp duma ko bëre waalé lo yëngu sama gëm gëm lay bëre waalé parce que luma gogolu ba daan ko rek yoy bu koy fatte man ken duma jël sama bop bi dama ko sant ci lo xamni tan am pression ngay bañ ci lamb jëm la lamb ko mako def sama xajal fa def man xam mu dal lay dem ma ngi liggey ma nga def sama bok ma lay sama sax awu lu muy tit awu lu muy ragal yalla rek la gëm yalla la yaakar lepp lu mu mën ngir am ci ndam dina ko jëm dina ko def sama mag la mënuma ko mënuma ci dara daf muy liggey dudd suma ko ndiko jutta ban yalla may xolé bu arbitre fe nak diga ndam mak ak rak lu bay dak ko fa nga fay dak ay mbotak xatar be taxawal xat yene nak yoy ya nga na xam ndax mako sa sa mo suma la xawu ko boore ci pomi gari bu arbi genné sen digënté dinañ def la demu ko ko xam xam ma yow dara do la ci ko pa bi ma ci ak meena du ko ma bi ma ci yene bindi mystique mous amaté ni waaw lolu mu wax mom amaté engagement la bu mu jël non sa testé ko na xam ni parmi ci le mu sa taw man ban problème la kam ko fagné da fa lamb gi amone lu tudd ci batu combien quoi combien lamb gi est ce que lamb gi ni ci parce que man xamé wu ma tay amul sel xamé wu ma sa thies sama mag la buñ ma sajé liru li ngay bañ amul sel mom lay def deugal bopam rayen tek sa thies mais ti lamb gi dem ni actuellement neexalante be raay te be te ma seen ni la commencé di gëte ma kanati te dernier jour sur facebook te le fipu est ce que li ñu tambali dana ko yé no la mbé mom xeyna ku nek ak sa gis gis ku nek ak sa gis gis mais ñi xam lamb te ñi xam lamb am ñu ko man yo Je ne sais pas si je suis un homme. Mais mam sax na taxaw beul sax bay bu ma fay sax mam war na taxaw fi ñu wax ñu ko bi asgar mo wax ñu sax dañ ko wax kenen da ko ñu dëgg sa thies est ce que mën nañ xaar
thies bi nga xamanteni mom la gisoon kon turu rek thies du bayyi ndax dina bayyi yoonam arbitre cycle combat bi sa combat la ya ko soxla combat bi xam nga ci mu la meuna yobbu ci sa carrière mën nañ wax ni combat bi c'est le combat de ta carrière est ce que arbitre dimi ci bi nga def mo seen yaay def ci lepp yaay jini parce que yow ya soxla dans contre côté bi dina moy amu seen est ce que mën nañ xaar amu seen arbitre cycle ni gis amu seen bi bari won ak tafarti parce que bari bi nga indi tafarti arbitre cycle nga xex nga bari sa digënté ci sa caisse wala da ngay taxaw diglu ko parce que mom mo sax wala da ngay taxaw xaar wala amu bu bari ni rek ci bobo man dal bobu la non est ce que mën nañ xaar mo oui lol sa caisse néna bobo né est ce que mën nañ xaar amu seen arbitre dem sa digënté ci sa caisse nga dital jaar xex ak xalé bi dama gëm mo dina neex door dina ci am bari na ca jël bu leer ma wut ci may ñaan ko soxla lu leer la def dego man dina ñew ci jamm su ko yalla maye dina gorgol dina def lama dan def lama dan def na ba yalla may man da ma yex ci fi ko mo ko changer lo na la tepp amna solo dara la ñu ma ngi ñala jamm ñep sages ci yow lay jégué amu seen dama togo ak mom mu gëmlo mo ma ligay def ci lamb ñëma ko def ci jour bi mu ne arbitre ne ngudul subi ci ñinga da nga dal def ci lamb nga ñëw ci ko kenn du ko congé sa ci arbitre ci ne dag na jéggi ko mo sé tax mo lu mëna xam ko ma tagal ñaari mo sé sa ñaari borom man mo jom fu la fay sa pap loolu la digal dem ma sa ci wa salif be ko wala la bay ñaari avance la ñu wara jox yakkat ma mo mi ñepp dem ko ñepp suñu paré dañu wara bëgg da nga gëm ni amu seen ni war bu ci fi la nga daan def bari ñu mëngu luma gëmu ci amu seen duma jël avance da ko wara avance da may bay lamb man sama ndum dama fa andi bi ya fuus mo mo may dal na ko do bobu dama ko ci féliciter bu baax baax mais ñatt dama ñatt sama borom yëpp ma ci gëna ñëw defal wax di ñu bari yëpp kenn ku ci nekk am boko am boko bo ngay wax lu la neex ci mom mais kenn dur ma ci carrière parnes loolu mo ñu gëm na sa caisse amu seen gëmul ne waxal ngeen ko waxal ngeen man ngeen wax ni waxal ngeen ko sama ko bawi pass sa ci amu seen ni gëmul ne li ngay def ci lamb di ko def ci koom ni ko def ci sa ci gëm dal ni ci ko jamm dal ni ci jamm ma ñaan yalla ma ñaan ko di ko soobé amu seen amu seen yaakar na ne yaakar na la xam ci dox ko bele ba sa dañu togon ma ak yow di waxtal émission nga ne ma sa ci dal mu ñu way mel ak la fi fek amu seen li sa ci dal def mbeuri arbitre sa ci séré amu seen tok ko amu seen loolu ci amateur ma la xaar waaw d'abord lu ngeen di ko tontu rek moy non waxuma la ne sages ni mo wul def mi def gaay lolu mom te ñu wax ba bu ko jëme waaw non anyway graw xam nga damba ni ken ko changer ma ne bon bu ken changer ma ne ya ngi xam sa ci ñu lepp def lu bëtt ak bari non non pourtant bu ci ne waaw bu ken changer ma ne bu sa ci def lu bëtt ak bari waaw champion la non mom xam nga di ku ne ak cette stratégie lu mu tam def bu fekke le stage ñew na def lu mu dal def ma li seen ko ci parce que monsieur ñew sa ci bari man ko lool mo plan nañ baay bi solo inshallah dër na ci dëgg yi ay ay nak malik yaakar na ni kenn du wax amu seen wotel kenn du wax sages wotel mais ay professionnel lañu ci fann wi ñu bok ñu nak li lañ ñu jangal moy ci ci ni to ñu li ñu jangal bay jaay ñu li ñu jangal moy buñu joxe lepp bi kenn ku ci nak dañ lay bay ak la nga wax woon ci ñu na tan ko yépp kenn ku ci nekk jël kan Je suis un peu plus de temps.
respect nak am na ci sen digënté parce que lolu mo ci won waye